waxi làmb sax newoon naa du ma ci wax wala dootuma ci wax ndax li tax mooy Sénégal dafa naqaree waxe waaye tey jii dinaa la wax Zarko ak Sa Thiès kan mooy daan làmb ji le 22 la kuy daan laa lay wax. mbokk yi ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bu mag bi di DSTV Dieng Saala tubaarikàlla mi naan tey ñu ngi ci àll bi tey nag ñu fas yéene am ak jotaay ku yàlla may macha allah ñu koy wax Serigne Pape Diouf borom gën gi ngeen gis sëñ bi mi ngi noonu di agsi ci àll bi sëñ bi àll bi mu dugg tey jii moom. fii daal ñi moom moo fi mën waaye sëñ baa ngi noonu lu mën a am mi ngi noonu agsi léegi ci fii ci àllub Saloum bi tey ñu ngi ciy diggu xolub Saloum macha allah. tey moom fi nekk sori na lool tubaarkàlla bu ko defee sëñ bi moo nekk noonu di agsi noonu ñu fas yéene waxtaanee xam-xam waaye fas yéene waxtaanee fajum cosaan sëriñ Pape Diouf borom gën gi gis nga ko noonu moo agsi noonu kon bu ko defee dañuy daal di dem rek gàttandu ko ànd ak moom fas yéene seq ak moom jotaay. macha allah sëriñ Pape Diouf borom gën gi ngeen gis ko noonu muy wàcc noonu ci oto bi waaye mi ngi yor kaamilu alxuraan macha allah xam ne mooy téereb suñu borom bi. sëñ Pape Diouf mi ngi noonu di ko yàlla may xam-xam macha allah ñëpp ràññee ko ci biir réew mi bitim réew di faccatu aju bu mag tey nag fii ñu ngi ci diggu xolu Saloum macha allah tey moom sori nan ni ma leen ko waxee léegi rek fii ñëw sax man sax ñëw moo fi àll bi moom maanaam ponkal dëgg moo fi ñëw macha allah bu ko defee dañu daal di fexe dem ci moom jege ko rek ba xam sëñ Pape moom lan la indaale mi ngi noonu yor si jaada gi macha allah. sëñ bi daal mel na ni nar na mbir ndax diggante Touba ak fii sori na lool ay kilomètres yu bari la waaw ba tey sëñ baa ngi noonu teg na si jaade gi sëñ bi am na lu mu nar dafa mel ne waaw sëñ bi kàbbar na moom dafa mel ne jàmm yàlla la nar ndax ma ngay julli sëñ Pape Diouf macha allah ngeen gis ko noonu sëñ bi mi ngi noonu di julli. ndax julli moom dafa bokk ci li nga xam ne jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a mag ci la bokk moo tax sëñ bi mu wàccee ci oto bi rek balaa xalaat dara la si jaadaam daal di julli la njëkk a xalaat ngeen gis ko waxee woon léegi rek tey gis nga garab gi ñu nekk xaw ma garab lu mu doon xam naa sëñ bi danañ ci ñëwal incha allah ndax fas yéene nañoo seq ak moom jotaay boo xam ne xëy na temps bi yàggul waaye. lu mu gàtt tamit dinañ waxtaanee xam-xam daal macha allah. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mag bi di DSTV ñu bari xam ko ci Dieng Saala tubaarkàlla ni leen koy xewoon léegi rek ñu ngi fii ci àllub Saloum bi tey nag ñu fekk fi jàmbar ju mag koo xam ne ku yàlla mooy xam-xam macha allah ñu koy wax Serigne Pape Diouf borom gën gi bu ko defee macha allah présentation bi yaakaar naa ci moom lay gën a leere muy koo xam ne ni mu leen ko waxee muy ko yàlla may. sëñ Pape Diouf borom gën gi boo ko defee dañ lay daal jox rek nga daal di nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel bu ko defee ñu daal dugg ci waxtaan wi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wakun nasiri anisi indama dafano jismi fasirtu wahidan sama yàllaahu xat xuttali bi àll fil max fii inaalal maqaamaat li xoolaa bi tey ñu ngi leen di nuyu mbokki àdduna bi di nuyu mbokki réew mi di nuyu tamit mbokki site bu mag bii nga xam ne moom mooy Dieng Saala TV di am mbégte bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ak yow ñëw fii ci ginnaaw Kaffrine ci dëkk bu ñuy wax Guy Murit ku ñu xam-xam ne ñun suñ lépp suñu yëngu ak suñu dal lépp jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi la te ku xam Guy Murit da ngay xam ne boroomi xam-xam rek ñoo fi nekk ñoo xam ne nii dañoo peek lasraar ci wàllu wépp ci sulmaani yu ak noraani yu kon bu ñu demee ci kanam tuuti dinañ gën a yaatal waxtaan wi incha allahu taala. sëñ Pape Diouf macha allah lu tax nga déplacé wu ay kilomètres yu bari jóge Touba ba fii ñëw fii ci àllub Saloum bi. waa kay jërëjëf Dieng Saala loolu leneen rek moo ko waral mooy comme li ma daan wax rek ci ne nit ñi képp ku ñuy xëy si ku ne sag jot waratutu bari képp koo xam ne ñaar ak ñett dañu lay dis aajo maanaam soo fit waratuta dal sag jot waratuta bari. say nelaw waratuta yandoor sab gaaram place waratuta bari sa yite yëpp ci sa yite jëpp da nga ko war a def ci foo xam ne dégg nga fa koo xam ne wax nañ ne boroom xam-xam la mu am dara lu ko suñu borom may nga fexee dem jëli loola boole ko ak li nga yor loolu moo waral ñu jógee Touba
ñëw fii ci Guy Mouride ci ginnaaw Kaffrine ngir sàkku si fi xam-xam ngir dolli si suñu alliwa ngir képp koo xam ne nii wax nga ñu aajo ku mën a doon rek bu ñu defee tawasul ñaan yàlla mu nangu ko. ak gënd gi ñu bëree bëri dañ may laaj lan moo ko waral waaye xëj na ci seen site bu mag bi tey jii ci lañ amee occasion pour leeral lan mooy Serigne Pape Diouf borom gënd gi ak lan moo tax ñu ñuy dàkkantele gënd gi. gënd gi li ko waral mooy dañoo am gënd goo xam ne nii gëndug tux la ñi nga xam ne nii yàlla dafa dogal ñu chronique ci wàllu tux ñu am gënd goo xam ne nii am nañ xeeti sunguf soo xam ne nii ñu ngi ko saytoo ci xilmu sajara mooy xam-xamu garab buñ ko soxee ci gënd googu noonu buñ la ko joxee boo ko tuxee benn yoon ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam bisub keroog ngay mujjee tux bisub keroog fépp foo xam ne nii poon xeeñ ci na la fa wala lépp lu jëm ci wàllu tux maanaam daanaka wàcc moom moo lay gënal nga di ko jëfandikoo. loolu moo waral ñu dem ba dañuy wooyee borom gënd gi waaye sax du luñ sàkk woon waaye gënd googu nit ñi dañoo dem ba miin ko ci ñun ba loolu moo waral képp koo xam ne yaa ngi tux buñ la déggee ngay tux rek ba mënutoo ko bàyyi te nga bëgg ko ba dañ naan la te ngaa dem nga xooli Serigne Pape Diouf borom gënd gi am na gënd ko nag bu la ko joxee rek ci kàttu yàlla da nga koy bàyyi automatiquement loolu moo waral ñuy wooyee loolu. automatiquement lay doon loolu du amul xaaral ba dem te ñëw amul xaaral ba suba boo ko tuxee automatiquement di nga wàcc moo xam ne ci sensé maanaam boo fa jógee ba dem maanaam damaa jël la tux waaye fu mu la xeeñatee rek maanaam da ngay bëgg a wàcc moo tax fu ñu koy defatee rek dootoo ko jege incha allah. amul ay traitement yooyu dama ko ñëw. nee naa la ci sensé fi nga ko tuxee fi nga koy wàccoo fi nga ko bàyyee ci kàttanu suñu borom incha allahu taala ndegam soob na yàlla. Dieng Saala jërëjëf noob moom dama cee waxati ci ba tàyyi maa ngi waat ci yàlla wallahi wa rabbul kaabati alquran yàlla ji laa tim wax naa ko ba sonn damaa wax ba sonn képp koo xam ne nii sëriñ bu mën a doon ci àdduna nit ñëw yor xaalisam ne la mi ngi nii ngeen waxaale ba déggoo mu ne la noobal bu jàppee ma fay nga bañ sëriñ boobu amul xam-xam su fekkee da nga am xam-xam te li ngay wot nekk dëgg ci yow bu nit ki ñëwee yor xaalisam ngeen wax ba déggoo incha allahu taala mu ne la noobal bu jàppee ma fay kooku baat ak tontu la war a doon kooku donc war a noobal liggéeyal ko ba mu jàpp mu door la fay noob moom képp ku ñu jëflanteel nee naa la bu joxe benn dërëm fukk ba ko joxe ñëwal nga joxe fere yi ñu koy liggéey ñu liggéey bu jàppee nga door a fay incha allahu taala bu neexee suñu borom. jëng dama leen comme li ma wax dama leen xam-xam dafa nekk loo xam ne nii maanaam lu mat a gëstu la xam-xam du ay caaxaan léegi nag dafa bari ñu tuddewoo xam-xam tuddewoo noob tuddewoo dëddale tuddewoo kaaraange yooyu yëpp ñu di ko tuddewoo te maanaam la ñuy wax amuñ ci xam-xam yaa ngi dégg bu fekkee ñun nag noob dañ ko jàng ci ñaari fànn benn bi ci sulmaani yu la benn bi ci nooraani yu waaw nooraani yu ak sulmaani yu yëpp jàng nañ ci nopp bu mu ci mën a doon ci kàttan suñu borom saa buñ ci waxaaleeg yow ba déggoog yow bala ngaa joxe benn dërëm bàyyil ba am résultat loolu lu gën a leer gisuma ko bul joxe sa fukki dërëm bàyyil ba am résultat nga door a fay incha allahu taala loolu nag sëriñ ñi ko ñooy wax bëriwul. Dieng dama la wax ne la xam-xam dooy caaxaan dëddale tamit giñ ci yor moo tax duñ ko foyee dëddale ñun giñ ciy def mooy ki nga xam ne daf laa nar a teg fitna wala ki la nar a teg ay jafe-jafe wala ki la nar a teg problème su boobaa boo ñëwee automatiquement dañ lay liggéeyal dëddale ngir kooku may la jàmm waaye bu fekkee ne ñaari nit ñoo xam ne dañoo nekk ci jàmm nga bëgg leen dëddale ñu tàqali ko loolu duñ ko liggéey parce que suñu diina maynu ko waaye képp koo xam ne am nga koo xam ne da laa nar a teg ci fitna wala mu nar laa teg coono wala mu nar laa teg ay jafe-jafe automatiquement boo ñëwee dañ la koy dëddaleel ba nga yëg ne am nga résultat ci li nga bëggoon nga door a fay ñun daal l'essentiel lii ñuy liggéey muy wàllu lasraar képp kuñ ci waxal ba déggoo bala ngaa joxe sa xaalis bàyyil ba am résultat li nga xam ne moom ngay joxe mooy fere yi nga xam ne moom la ñuy liggéey képp waaye la nga ñu war a fay da ngay bàyyi ba am résultat door a fay incha allah bu neexee suñu borom. Dieng Saala dama la wax ne la pommade yi may joxe man barki Cheikh Ahmadou Bamba barki alxuraanul karim man lépp lu may wax dama koy teg ci ay firnde yu leer incha allahu taala jox naa ko génn góor barki dem ca côté yi Tiwaawan maanaam bi ma ko joxee pommade bi ñaari fan la ko utiliser mu jeex mu ne ma sëñ bi man de sa pommade bi daa mujj yéem ma ne ko déedéet jarul muy bari pommade bi li muy ndaw benn ma la ko joxee mën naa dem weer aajuwul ngay diw lu bari diwal lu yem rek lu yem wallahi wa rabbul kaabati soxna si nga koy seqal dana bëgg yow mi seq moom da nga bëgg te pommade bi li ci gën a garaaw mooy daf koy guddal bu fekkee dafa gàtt su fekkee tamit dafa dëgërul daf koy dëgëral ba mu dëgër incha allahu taala loolu lu wér a wér lañ ci yor loo xam ne nii comme li may faral di wax rek mën nañ laa jox ba nga isin ba am résultat ndax képp koo xam ne am nga produit bu baax moom bul bañ a jox nit ñu isin ku am produit boo xam ne bu baax la bul bañ a jox nit ki mu isin ndax nit ki moom bu ko isin incha allahu taala maanaam résultat rek la ciy jëlee kon képp ku wóolu sa produit bu mu mën a doon ci àdduna rek ki ngay jëfalanteel jox ko rek mu isin incha allah nga xool ci kàttanu yàlla. waaw loolu dafay am na ñoo xam ne nii
takk nañ soxna sax dem ak moom at yu bëree te mënuñoo am doom ñu jàpp ne dañoo am feebar fekk ne amuñ feebar seen mandi yu moo woyof bu fekkee boo ñëwee ñun rek dañ la jox traitement boo xam ne nii yow muy ku góor ki ak ku jigéen ki yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk da nga koy utiliser su fekkee sëy nga ak nit at yu bëree te mun leen am doom ñëwal ñu jox la suñuy produit nga xool ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wallahi wa rabbul kaabati boo ko jëfandikoo ni ñu la ko waxee maanaam te ngay sëy ak moom ngeen bokk nekk doo jël weer mukk te amoo ëmb incha allah bu neexee suñu borom. bu fekkee adresse bi ñun ñu ngi Touba Ndindi Sëñ Fallu kër Sëñ Abdou Karim suñu diggante ak kër Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu benn mbedd moo ci dox buntu cabinet bi may liggéeyee fii la bisu Sëñ Abdou Karim bi taxaw bis bi nga xam ne moo jógee Dakar di taxaw Piyaay Géejawaay képp koo xam ne ñëw nga ci fi bis bi taxaw da ngay jàkkaarloog seen cabinet sopp na bi waa kër Sëñ Fallu guddi ak bëccëg suba ngoon fa la ñuy xëy am nañ fa ay ndaw yoo xam te ne fa la ñuy xëy bu ñu fa nekkul ñoom ñoo fay nekk incha allah taala foofu ma suñu adresse Ndindi képp ku bëgg a déggante ak ñun tamit ñaari numéro rek lañ yor benn bi 77 la 414 73 19 bi ci des 76 922 60 40 képp koo xam da ngaa bëgg ñu defal la wàllu listixaar wala wàllu seet wala wàllu riyaada wala nga bëgg lu jëm ci wàllu këyit wala lépp loo xam ne rek lépp lu doomu aadama di itti wala mu jëm ci wàllu tawasul ci wàllu ñaan yàlla boo ñëwee Ndindi incha allahu taala fa lañ la koy defaree te Ndindi moom képp amul kenn ko nu fay fekk ci kàttanu suñu borom di fa génnaale waat ak njàqare wala ak tiitaange wallahi wa rabbul kaabati képp ku nu fekk Ndindi incha allahu taala aaju joo mën a andi ndegam soob na suñu borom tabaaraka wa taala buñ ci defee tawasul def si ay ñaan yàlla dana faj aaju jooju incha allah bu neexee suñu borom. waaw bu dee sees ñaar lañ ci am benn bi Ndindi la Touba kër Sëñ Abdou Karim ba ci des ma nga nekk Kër Massar rompé guy ga foo ñëwee incha allah taala ci arrêt 56 bi boo ñëwee ci jàllo banaana bi boo nekk kër Sëñ Pape ci forum gën gi da la koy joxoñ wala mu andi ba ci kër ga incha allah. jëng seet damaa wax ne yàlla dafa ñu see teel a ubbil buntu muy ci mboolem fànn seet yi man damay seet ci kurus damay seet ci ndox damay seet ci ramlu damay seet ci suuf seet yooyu yëpp dama ko yor te incha allahu taala képp koo xam ne ñëw nga bañ déggoo dañuy def listixaar dañuy def tamit xalwatu waaw muy xalwatul kubra muy xalwatul xafis xalwatu yëpp dañ koy def yooyu yëpp lu jëm ci wàllu seet la képp koo xam ne daal ñëw nga ba nga xam ne nii déggoo nañ ci lu jëm ci wàllu seet moo xam da ngaa bëgg ñu seetal la ci sa mbiri bopp lu jëm ci wàllu ramlu wala ñu seetal la ci kurus wala ci ndox wala ñu seetal la ci suuf wala ñu defal listixaar incha allahu taala boo ñëwee bu ñu ci déggoo rek dañ la ko jëfal na nga ko bëggee ba sa xol sedd incha allah bu neexee suñu borom. jëng saala ndoxu siti ndoxu siti bu la dalee ak lu mu garaaw man sama ñaari butéel dong moo koy faj ñaari butéel képp koo xam ne ni jël nga ci man ñaari butéel ndoxu siti bu fekkee taniwul jarul ngay ñëwaat man nga maa woo téléphone la nga ma joxoon ma delloowaat la ko loolu leer na su fekkee ndoxu siti rek moo dal ak hémorroïde ak ballottement ak ulcère boo ñëwee bu ma la joxee ñaari butéel boo demee boo ko jëfandikoo ba mu jeex te amoo résultat ñëwal ma joxaat la sa xaalis jarul ñëw sax fa nga nekk woo ma téléphone na ma sëñ Pape may la mbàkki nga ne ma kat garab yi ndoxu siti rek ma joxoon aw ma ci résultat moo xam la nga ma joxoon ma wéy faat la fi nga taxaw incha allah bu neexee suñu borom. loolu bala ñu cee jëf dara dañ koy xool ba noppi moo xam mu jëm ci wàllu rab bu fekkee ne wala luñ la def am na nag ñu bari ñoo xam ne nii day ay def-def la ci ñoom moo tax mënu ñoom borom kër da nga doon ànd ak nit dem ba bàyyi ko mu dott la ne dootoo am borom kër automatiquement boo ñëwee am na lu ñu lay jox mbooleem lu nekk ci yow day dañ ba noppi dañ lay supprimer su fekkee rab la day dañ su fekkee dañ la koo def day dañ ak lu mu ci mën a doon rek bala ñu cee jëflante ak yow dañuy dindi li nekk ci yow ba pare incha allahu taala nee naa li ñu lay jox mu jëm ci wàllu borom kër téere boobu alxayri la tudd alxayri ku ñu ko jox ci àdduna du génn ñeenti weer te déggu alxayri bu ci kàtt nag suñu borom waaw téere boobu moom lañ tudd alxayri ku ñu ko jox ci àdduna ak koo mën a doon du génn ñeenti weer yi ñu la ko joxe te du amoo borom kër su fekkee góor la du génn ñeenti weer yi ñu la ko joxe te amoo soxna incha allah bu neexee suñu borom. rab dañ koy faj bu baax ñun ay séeréer lañ ay séeréer lañ pire yoo xam ne nii kenn ku nekk xam na ne fa ñu cosaanoo bu fekkee lu jëm ci wàllu rab fa la fekk baax waaw fa la fekk baax ñun boo bëggee dégg jàng saala lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu ñaan yàlla ak wàllu lasaraar dañ koo peeg ndax borom xam-xam arab yi dañ ne ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi xam lépp moo gën réere ko dañoo peeg lépp ñun ba pare lu jëm ci wàllu xam-xam ba pare door a ñëw di toog di wax te boo bëggee dégg-dégg ba nu jàngee alxuraan ba noppi dégg suñu borom wax ci alxuraan ne xad yaxlam ma antum alayhi li ngeen nekk lépp man yàlla xam naa ko ca lañ teg suñu mbir yëpp ci yoon
lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf di ko jëflanteeg ab jaam wala ñu koy jëflanteeg nit lu ñuy saytu lañ nekk lay doon ba mu leer ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne in ahsantum li anfusikum àdduna képp ku rafetal sa bopp ku ñaawal sa bopp kon lu ñu des suñu dund gi nag danañ fexe ba di ko rafetal ndax xamuñ tey la xamuñ suba lépp lu ñuy wax nit danañ ci xool suñu digg ak yàlla lépp lu ñuy jëflanteeg nit danañ ci xool suñu digg ak yàlla lépp lu ñu xamut duñ ko engagé lépp lu ñu mënul tamit duñ ci wax incha allahu taala bu neexee suñu borom. waxi làmb sax newoon naa du ma ci wax wala dootuma ci wax ndax li tax mooy Sénégal dafa naqaree waxee waaye tey jii dinaa la wax Zarko ak Sa Thiès kan mooy daan làmb ji le 22 la kuy daan laa lay wax làmb ji le 22 bii la barki démb ci image yi gis naa coow lu bëree ci seen diggante ñoom ñaar mu mel ni kii dañ ko xabtal mu mel ni kee nangam kenn ku nekk di wax sa xalaat waaye Dieng nee naa la làmb kenn gënu ko xam séeréer man même budul ci wàllu ñaan yàlla ñaari mbër dañuy taxaw rek ma ne la diw mooy daan def naa ko ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine def naa ko ci diggante Modou Lo Ama Baldé def naa ko ci diggante Modou Lo ak Boy Niang def naa ko ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène dañuy taxaw automatiquement même budul ci wàllu baatin wala nangam ndax man kenn ku ne xam ne man séeréer laa damaa xam làmb te man bëre naa man waaw man fooy naa bëre mbapat yi te ñi ma xamoon xam nañ ne wallahi wa rabbul kaabati samay morom képp koo ci mosaan jàppante ci wàllu bëre maanaam daawoo doy barke Seydina Mohamed ñi nga xam ne ni ñi ngi seetaan samay émission ak samay vidéo su ma leen waxee ci wàllu làmb danañ xam li ma leen di wax danañ xam li ma leen di wax ci diggante bëre ak mbapat ak wàllu làmb waaw waaye li wëte wër mooy làmb li ci gën a am solo mooy lépp sarax la sarax te képp koo xam ne ni yaa ëpp sarax képp koo xam ne yaa ëpp ñaan ci làmb mën ngaa am 1000 chance ci làmb man làmb danañ dem ba nga xam ne ni dem nañ ba ci diggi géew bi ma def wàllu samp boo xam ne nii bu ma ko defee wallahi wa rabbul kaabati mbër moo ko defal bu ma ko defal yàlla dalay may ndam incha allahu taala bu neexee suñu borom yaakaar naa du ma tudd menn mbër nag ndax ab sëriñ akub docteur yam waroo wax naan diw ñëwoon na ci man nangam ak nangam lépp lu mu ci ma doon rek secret la war a doon ndax baatu lasraar ci arab rek mooy secret kon ku mën a yow ñëw ci yow ci àdduna ak ku mën a doon na nekk sa digg ak moom ak yàlla waaye su ma la tuddaloon mbër yi nga xam dañ may woo téléphone yow doo ko gëm barke Seydina Mohamed. xanaa di ñaan rek ndax man ab jaam laa ab dongo laa gëm sëriñ bi sañ na maa yalwaan sañ na maa ñaan képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci wàllu lasraar nga di ci waslu àq maanaam lépp loo xam ne nii ay yoon la yoo xam ne nii ci la ab lasaraar kat war a jaar wala ci la ab ñaankatu yàlla war a jaar nga jaar ci yoon yooya muy dem gëstu ji ko dem jàngi ko fépp foo xam ne ni war nga faa dem ngir dem wuti xam-xam nga dem wuti xam-xam ndax nit ki lépp lu muy lekk war naa lew lépp lu ko nit ñi jox mu di ko def ci biiram bii war na ko xool gi mu koy xool nag mooy jéem a dem gëstu ji te xam ne nit ñi yaakaar rek lañ am ci yow te yaakaar yi nit ñi barke Cheikh Ahmadou Bamba képp ku dëkk ci di ko tas bala ngaa dee yàlla dina la ko wan kon jaam ñi am na ñoo xam ne kenn tas seen yaakaar kon ku mu mën a doon ci àdduna nga woote woo ne da ngay lasraar wala da nga koy gëstu nañ ci waslu ak sa kéem lay kattan la ci des nag nga bàyyi ko suñu borom man daal message boobu lay jàlle tey ñaan yàlla julit ñi nañu bennoo ngir jëm Seydina Mohamed di mayewaat secret boo xam ne Dieng Saala dama koy maye ngir jëm Seydina Mohamed lii nag Dieng nag ma ko daggal ba président Ousmane Sonko jot ci na si jot premier ministre Ousmane Sonko na si jot président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na si jot muy salaatu ala nabi goo xam ne nii bariwul sax nit ñi di ko dégg goo xam ne ni bariwul nit ñi di ko dégg loolu nag kilifa ma ko déy sëñ bu mag bi yoroon na ko bari na ci ay kilifa yoo xam ne nee naa la salaatu gi ma lay wax nii amaana sax bu ma la ko waxee yow tey nga koy door a dégg amaana yow mi fa lañ TikTok ba jot ci tey ji nga koy door a dégg wax naa ne wallahi wa rabbul kaabati barke Seydina Mohamed buñ ko saxaloon ci réew mi di ko def léegi réew mi raw France ak Amérique barke Seydina Mohamed salaatu ala nabi googu gisuma lu ko gën ci àdduna lii nag Dieng Saala am nga ci yow pas de responsabilité muy bu tasee ba àdduna bépp jot ci ñëpp di ko def wallahi wa rabbul kaabati nguur gi fi nekk bala ñoo wàcc
Sénégal dana passé fu kawe seen jot waaw kon salaatu gi maa ngi ñaan nga jàllale ma ko muy allahumma salli ala nabi rahmati allahumma salli ala nabi rahmati da nga koy sikkar 92 suba 92 ngoon 92 moo jàpp turu Muhammadu kenn ku nekk xam na ne Muhammadu boo ko arrêté mim la aadem dellu mim del mim gi 40 la xayin gi nekk 8 xaalon gi nekk 8 mim gi nekk 40 deel gi nekk 4 boo ko boolee day nekk 92 maanaam nañ ko saxal jullit bu ci nekk loolu yàggul saa boo julli farata ba noppi julli suba nga def ko 92 fois saa boo julli gee laata ngay tëdd na nga ko def 90 fois ñaan yàlla sunu boroom dem nee naa la bala moo yàgg tuuti réewum Sénégal mii dana dem déggoo li ma la dana dem ba réew mi laa la wax lépp lu waaye di wut seeti fi nga koy wutee gisuma lu gën a gaaw ci àdduna ci koom-koom ci salaatu ala nabi gii ma la jox muy allahumma salli ala nabi rahmati allahumma salli ala nabi rahmati loolu bariwul nañ koy sikkar 92 suba 92 ngoon loolu nag maa ngi la koy dénk Dieng Saala ñu dimbale ma ngir jëm yonent bi mu tasaaroo ba àdduna bépp jot ci ngir jëm rasulillahi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem xalifa généraux yëpp ak mboolem mag ñu baax ñi nekk ci àdduna bépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu macha allah di ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Pape Diouf borom gën gi yëkkati na ko muy ci wàllum faj mi waaye wàllum ñaan mi nga xam ne mooy lasaraar wàllum noob ak yëpp comme ni mu ko waxee rek ma nga ci Ndindi dend ak Kër Baye Karim yaakaar naa ne foofu neex naa ñëw waaye tamit mën ngeen a jokk ak numéro moom ngeen gis noonu ci suufu écran bi waaye yi nga xam ne yaa nekk Dakar Kër Massar gis nga ni mu ko waxee noonu masal daal lépp daal leer na yaakaar naa ne maanaam ku déglu daal dégg nga li nga xam Serigne Pape Diouf wax na ko waaye nga xam ne xam-xam bi nga xam ne yàlla may nañ ko ndax li mu wax léegi doomu séeréer la séeréer yaakaar naa ku ne xam nañ leen ci xam nañ leen ci xam-xam masala di ñoo xam ne tamit di ay nit yoo xam ne ñëpp séeréer lañu dëggu lan ñoo xam ne masala ragal yàlla soxlalu kenn dara macha allah ci ak njub rek ki lañ leen xam kon dégg ngeen ko lim ko développé masala Serigne Pape Diouf borom gën gi waaye gis ngeen salaatu ala nabi nga xam ne wax na ko nga xam ne jëfewut a wax te it lamboon ay njëriñ yu bari mooy 92 noonu moo ko adate mu toll ko turu yonent bi xam ngeen ne loolu jëfewut diggante boo jullee suba wax ko boo jullee tamit jee wax ko 92 fois xam ngeen loolu jëfewut te yomb na kon président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoom itam yàlla jot ci image bi macha allah ñu fexe ko tisaare ko gis image bi nga tisaare ko ba ñëpp jot ci Serigne Pape Diouf borom gën gi ñu doon defee émission fii ci nga xam ne mooy Saloum macha allah di dëkk bu ñuy wax Nguy Murit ñu leen jaajëfal baax di leen jox dig daje ci beneen émission jërë ngeen jëf